واجلب لمن يقرأ خير مراد wasluku yaa rabbal wara xayra maraad. Mourad TV baatu ndigal bi jëmmal jubal leeral ak ñoŋal. Gànjaru wolof. Gànjaru wolof di pëj ji bopp dañ ciy waxtaane léppi wolof ay léeboom ak i waatam ngeen ci ànd ak Serigne Cheikh Anne Kaw-Kaw bi bët bu yàlla sàkk lay doon fii ci rajo Touba Fall FM 105.5 rajo ñëpp fii kulli laylin wa nahaari 8h jàpp 8h10. Gànjaru wolof léppi wolof dina ci taf ba jolof ak i saa wolof yu raw philosophe. asalaamaaleykum mbokki Touba Fall FM Cheikh Anne Kaw-Kaw bi moo del suwaa di leen nuyu ci 105.5 rajom ñépp fii kulli layrin wa naharin ci studio Mourad del siwaat nan nag ci seen pëj bi di Gànjaru wolof bëgg leen leeralal waat yi. bu ngeen gisee nag nuy leeral baati xarnu bi li nga xam ne nag da cee nekk arab li baati arab yi moom duñ ko tudd liñ ci jublu itam mooy ki nga xam ne dafa déggoon xarnu bi muy wax te wolof yi nekk ci biir du ko xam wolof yooyu rek lañ bëgg a sepparti ne ko seppi xamal leen ko waaye baati arab yi moom taxunoo jóg. léeg-léeg nag da nga gis foo xam ne fii ay baati arab la dañ koy jéggi mu mel ne am na fu ci émission bee weesu wala wëppo bee weesu da nga dégg ñu ne jamono moo mën a safaan waaye jamono mën a safaan am na lu ko jiitu muy allahu akbaru samaan jamono moo mën a safaan waaye ñëwoon nañ ci safaan waaye baati arab yooyu moom dañ koo bëgg a bàyyi noonu rek duñ ko laal ndax ay arab la te nun wolof yeenu ñor moo tax nu koy génne léegi nag nu ñëw indi aw léebu woow nga xam ne dana ko woon tuurule barca for barca jafe na mu ne ko xanaa dangaa tuurulewut àndaari xettar nag bu ngeen ko bëggee xam beraf lay doon ni xaal mel noonu lay mel boo koy ji waaye moom day gën a tuuti mën naa am sax yoo xam ne yi dana jóge ci xaal boo xam ne dafa saxayaayaat léegi loolu mën naa dem ba nekk xettar saxayaay nag mooy lim wacc maanaam loo xam ne kenn jiyu ko doom bi dafay tojoon nekk fi ba yàlla ji taw mu saxaat te maanaam kenn jiyu ko loolu la ñuy wax saxayaay kon bu xaal ñoree ñu wacc fa doom ba mu saxayaay bu déwénee mu saxayaayat mën naa am day gën a tuuti waaye daal berax daal moom mooy jur xettar mu ne ko nag xanaa dangaa tuurulewut àndaari xettar te àndaari xettar boo ko tuurulee mën ngaa for par benn ba tegaat ci àndaar ji ba mat sëkk waaye waaja la mu ko tontu xam nga lu mu ko tontu moom mu ne ko xanaa danga koo tuurulewut ci paxi wel dégg nga wax bi li xettar di yomba for lépp cey boo tiimee paxi wel xettar tuuru ca day wala ngaan wéy topp pax yi ndax paxi wel dafa xóot dafa jan day topp pax yi wéy dootoo ko gis mu ne ko nag xanaa dangaa tuuralewut àndaari xettar mu ne ko xanaa danga koo tuuralewut ci paxi wel paxi wel moom defe naa xettar bu ca béréngu mën naa sori te mën nga caa sonn kon léebu yooyu foofu lañ koy yamale ci gaa yooyu nga xam ne ñoo doon waxante muy mongoog léegi nag nu ñëw ci waat yi seen yam nag mooy mu ne libe ak sikki ak saf baraan lan daan diwoo muy wala ngaan nu xelli kopp yi di naan waaye li maanaam loolu ak gëtt lay doon maanaam lu mel ne laj kolañ ay turi laj kolañ la xam naa mu ne libeeg sikkee ki saf baraan lan daan diwoo muy wala ngaan nu xelli kopp yi di naan wata yi korne xarnu bi kon
maanaam libi yu mel noonu ay gëtt la gëtt nag mooy laj ko lañ xeet gu neex waaw mu ne xelli nag mooy nga jël mel na ku doon tàngal café rek noonu nga yëkkatee ba cafetière ba daa di yëkkati ca kaw daa di xelli ci kopp bi xelli mooy juutal ko muy dugg ci kopp bi loolu la ñuy wax xelli kopp moom li ñuy naane café bu njëkk nga xam ne weñ lay doon ñu lànkar ko lànkar bu la neex loolu la ñuy wax kopp mu ne wata yi korne ci xarnu bi mu ne ko nag tuub nan lanu daan defi koom lu neexul woon boroom mu ne tuub nan lan daan defi koom maanaam daal la nga xam ne moom dañ ko daan def ay koom tuub nan ko ndax xam naa dañ koo jëlewul woon fu lew mu ne nag tuub nan lan daan defi koom muy lu neexul woon boroom Jurbel moo wuute xarnu bi boroom Jurbel mooy sëriñ bi kon koom mooy maanaam la sa alal ji ngay yor rek nga te jële woo ko foo xam ne fii fu lew la moom la wax ne tuub nañ ko am koom nag mooy sa alal rek waaw tuub nag mooy ki nga xam ne dafa def naka su dul noonu daal di koy jéggul suñu borom loolu la ñuy wax tuub waaw mbaa ku nekkoon ci diine nasaraan wala jeneen diine ju bokkut ak joj lislaam daal di ñëw ci joj lislaam loolu dañ koy wax tuub mu ne xéewal yi daf daan walwali dégg nga ko baati walwal mooy ndox mi nga xam ne day dem lu mel ne ndox nga xam ne dafa tuuru jëm ci xur wi noonu muy dawe loolu la ñuy wax walwal mu ne nag xéewal yi noonu la daan def di kelkeli maanaam kelkel mooy neexit bu dara neexee ba neex ba ëpp day kelkeli mu ne nag muy kelkeli moo tax ma jóg di pelpeli kon pelpel maanaam neexit wi nga jóg di wax ak a dox di wax saw làmmiñ loolooy pelpel loolu la ñuy wax pelpel loolu ci ngamtu juróom-ñeent bi mu ne ko nag wax set nga wuute nga ak sayaan sam ndox moo màndal xarnu bi màndal ak nàndal yépp benn la buñ nee màndal wala ñu ne nàndal benn la waaye màndal la wax maanaam daal ndoxam moom wax set la wuute na ak sayaan xam nga sayaan ndox ma du bare waaye wax set moom day ñëw di taw rek taw guddi taw bëccëg léeg-léeg mu taw di naaj ngoon la koy ëpp lu muy def nag mu ne ko nag sam ndoxa màndal xarnu bi mu ne ko nag wuute nga ak sayaan xamoo xur ak tund xur nag mooy fa gën a xóot ci suuf si nga xam ne bu ndox daan woon ca xur wala jëm si tund nag moo gën a kawe moom bu fa ndox tuuroo ca xur wala jëm mu ne ko nag sa ndox mi nag xàmmeewut xur xàmmeewut tund xàmmeewut sayaan fépp la koy taw loolu la ko sëriñ Musaa ko wax di ko wax sëriñ bi waaw mu ne ko nag sam ndox moo màndal xarnu bi kon mu ngoog mu ne ko nag wàcc nga loo masa wax def nga ko jox nga ko ku mat a jox wàcc nag kon ci la ñuy ñëw wàcc mooy ki nga xam ne demoon na tool wàcc wala mu yéeg garab di wàcc wala lim waru garam wi ko waroon def na ko gannaaw def na li ko war nag moom wàcc na loolu la ñuy wax wàcc waaw mu ne ko loo mas a wax def nga ko jox nga ko ku mat a jox maanaam daal moom def na lépp li mu war a def tey fam ko joxe ñam ko jox war na leen koo jox loolu la mu ne ko nag def nga ko defal loo mas a wax def nga ko jox nga ko ku mat a jox waaw loolu la ko wax maanaam daal lim waroon def lépp rek
jox na ko maanaam ñi ko waroon a jox ñëpp jox na leen ko mu ne ko nag daawoonu nax mu ne sëriñ bi daawoonu nax waaw daawoonu nax daawoonu ñaax sëriñ bi daal nekk fi woon di nax nit ñi moom da leen di defal li leen war rek mu ne ko nag daawoonu nax daawoonu ñaax nag mooy tey ma jox la 1000 junni ne la demal màggale ko bu màggal ga jotee nga ñëw naan ma bu dul woon mana yow doo màggal bu dul woon mana kon yow say gan du lekk nangam loolu mooy ñaax mu ne ko nag séddoon nga mbooleem xarnu bi mu ne ko séddoon nga mbooleem xarnu bi maanaam daal sëriñ bi daal ñi fi nekkoon ñëpp sédd na leen amut xejji amut seen waaw maanaam xejji ki nga xam ne moom ñu ñëw leeralaale ko rek xam naa foofu la ni yem xejji mooy ki bokk ci mbir mi te kenn mënu ko cee jële seen nag mooy ki nga xam ne dafa teewe tey seen rek looloo tax wolof ne cërum ma xujju ma xejja koy jël wala cërum ma xejji ma xujja koy jël ma xejji mën naa am moom nekku fi woon ñuy séddale dara ñu ne gannaaw moom ci xew wi la bokk te moom nekku fi te diw mii kat moom ñëw na fi te kenn xamul nees koy def ndax ay bëtam nañ ko jox cërub ma xejji bii boo ëllëgee nu seet nu nuy def waaye kii daal ñëw fii xoole mënuñu koo bàyyi nii nan ko jox looloo tax ñu ne kon cërub ma xejji ma xujja koy jël waaw ki ñëw di xoole daal dañ koy xaw a rus ñu ne daal bët bu rusut toj nañ ko ci jox rek bu ëllëgee bu dàmba ñëwee ñu jox ko liñ ko waroon a jox seetal ko luñ ko jox rek xam naa ñu ngi leen di jaajëfal di leen ñaanal jàmm te xam ne dañuy nam ci baat yi rek di leen jaajëfal bu baax a baax jërë ngeen jëf. Gànjaru wolof di pëj ji bopp dañ ciy waxtaane léppi wolof ay léeboom ak i waatam ngeen ci ànd ak Serigne Cheikh Anne Kaw-Kaw bi bët bu yàlla sàkk lay doon fii ci rajo Touba Fall FM 105.5 rajo ñëpp fii kulli laylin wa nahaari 8h jàpp 8h10. Gànjaru wolof léppi wolof dina ci saf ba jolof ak i saa wolof yu raw philosophe